أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير yow nee naa la booy ñëw ci kër gi de yëglu yow yaa ngi ma fekk ci combat bu rëy Islam nga ne la doxee xam nee naa la booy ñëwati ne bu la ginee dóoree sama yoon du ci nekk de lan la loo yut fii loo may déranger yaa ngi ma fekk may nekk sama yéen jooy nga may yàqal nga ni yow dégg nga xam nga lu ma la yëgal gis nga day ci kër gi man xam naa ko yow mën nga fen de jugal nga dem sa yow jugal demal nga nekk gis nga boo déglu ma li ngay wax yëpp xam naa ko man ci kër gi yegg naa fi yaa ngi dégg muuma damaa bëgg nga déglu ma muuma sa dof dof lu bii nga nekkee man nekkuma ci de siréer laa muuma moytuma gis naa ne ñemee nga ma trop xam nga lu ma bëgg nga jug nga dem sa liggéey gis nga fii boo liggéey doo won acca jugal demal liggéey yàq fayda moom ma xam ne boo xonk kon daal kii الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي ما يعقل الكود من أنا mais say boo jógee ngeen waaye li jàmm nice nam naa la nag maa raw baay mais démb da nga maa manqué de démb gisuma la ak démb baay démb kooku moo ma jàpp baay démb sax xëdduma sax est-ce que yow nit nga yow nit nan lay wóoree di entraîné mais xam nga pour bëgg am forme pour bañ a jeex rek yaa ma gën a xam naa sànni soo nekkee di wóor ah ba pare dem ba koor gi jeex daal da ngay commencé jeex quoi yaa ngi wóor waaw maa ngi wóor baax quoi bien sûr yow tamit yaa ngi wóor tamit man maa ngi wóor de mais maa ngi bëgg a di wóor gaale sa yàlla tere yow du ma xool nii xool sama ngaam yëpp dem na yaa ko wax de ma toll baax na soo ma xoolee nga xam ni que maa ngi wóor waaw dina si xam dara mais sinon yaa ngi cool mais démb gisuma la fële de démb gisuma la sa yow démb koor gi sonal la tey nga ñëw nga ne da ngay wóor di entraîné déggoo ma de déggoo lu ma la man damaa dem ba karmat xam nga karmat sama portable laa réglé ravin pour mu yéex maanaam su ma la déggee démb da ngaa karmat démb xëddoo voilà xëdduma loolu la fa demee moo tax sax maa xool rek gis rek jant bi daal di génn rek te ma daal di tëddaat naa ma découragé moo mënoon heure bii nii gars yi dañuy rosi togg yi muy xëy doo xam doo def ba lekk te dama xiif Oñoro yow man maa ngi toog wax fii ngay wax feneen depuis sànq ba léegi maa ngi wax ak yow nag woo ma faale lan la dafa am lay man defuma dara rek boo amee loolu dama def man yow laa am envie waxal lan la lu xew damay wax lu xew moom léegi wax force la waxuma ak yow nga def si defe naa dem ba pare nga ma ay fii la xarit maaleykum salaam ah copine ça c'est moi copine ça va fi loo ne dama gëm ne am na benn sëriñ bu nekk fii seen kër foofu laa ñëwoon sëriñ bi nga ñëwoon amul benn problème kay amul oño maa ngi ñëw gis sëriñ bi ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam waa kii di jantal Mara na ngeen def
jógal da ngay xaar ba ma leen la toogal jógal. Tonton Mara xanaa xamee yow man xamee naa la boo duggee kër kilifa da ngay xaar mu ne la toogal na ngeen def na ñooy fi baa yéen a ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm bu baax kii moom sa xarit la xanaa kii mooy Mina nekk fi woon dafa voyagé woon mais dafay soog a ñëw maanaam dégg loolu non non déggul olof bu baax waaye yow moom li muy lekk nii lan la li tàngal la xam nga moom di woon naa ñàkk dem ah du wóor vous parlez de quoi là man yow noo tudd je m'appelle Amina mais on m'appelle Mina il t'appelle Mbos Mbos Qui c'est quoi t'appelle Mbos il s'appelle Mbos Sëñ Mbos c'est quoi Mbos Mbos signifie quoi c'est son nom c'est un peu bizarre là lu mu wax waxul dara yow léegi defaral ko rek léegi loo bëggoon yow nga ni baa ma expliqué la moom xam nga la bëgg dafa bëgg moom ak copain am ñu gën a jàppante en plus li mu wax copain bi defaral ko loolu nga xam que yow moom lépp lu ñëw su neexlee moom si côté yow di nga neexle instant bi ñu loolu lañ leen doon mais wóor nga. war naa ko bien sûr ñeme ko rek nekk si entraînement mais saa yi wax nga loolu de mu mel affaire bi ñu war a waxtaanee mooy fii nii am bis bu ñu doon toog rek démb ñëwoon nag xam naa moo tax doo xam mais booy si mais booy benn gaal moo xew foofu booy benn gaale booy foofu kenn xamul maanaam gaale boobu noonu dañoo war a découvrir li nekk ci gaale bi. maanaam damaa bëgg gàlle boobu nga tojoon ma yàq yëpp. mais man mënu ma la tëjal yax bi parce que xam nga lu tax. waaw à 100% li nekk ci gaale bi man xaw ma ko. wala comme man mënu ma ngaa xamal sa doomu mais maa ngi dégg ay kii mais instant bi si loolu laa nekk ci mission boobu laa nekk. di ko yow waroo maa nëbb waroo ma di nëbb yow. mais nëbbu ma la instant bi nii may wax ak yow maa ngi si mais matagul mais yow xoolal bul tiit loolu dama koy gérer. waaw ba baax na bàyyi naa ko sa loxo. waa aja léegi yow may dara yow. da ngay continuer entraînement bi. saa yaa ma mën de ci sama waa ji yaa wóor de man daal yi ma koy def daal yi koor gu métti daal yi rek weeru koor la te sama waa ji soo paree si daal yi nga jox ma ko say mu dëgër fit de nga xam nit dañ lay wóori entraîné lii de bu ma ko defoon damay faatu fa yàllaaw damay gaañu waaw man tamit maa ngi si erreur de dan lay wóoree di nekk si nit tamit dinaa ko jàppale bu soobee yàlla moom nag lii ma ko gisee nii xanaa matul kilo Tonton Mara yow mën nga tooñ de ah damay laaj rek yow liggéeyal ñu rek yow loolu yëpp bu ko lijjante waaw baax na bu soobee yàlla léegi yow expliqué ma lu ma ko war a wax yëpp après man suñu demee man dinaa ko wax lépp nee ko moom ko am wërsëg la te ki muy bëgganteel nag day bàyyi ma li saxaar ko fanaanoo ko man du ma ñëw rek li saxaaral la jox la ko léegi waaw ndax man yoruma xam-xamu xale bëri na xale yu fi nekk fii yëpp samay loxo lañ jaay waa Tonton Mara waaw yow est-ce que yaa ngi woor defe naa ko de defe naa ko sëriñ bu toll ni yow ah nii nga ma gisee daal waaw dama la bëggoon laaj dara tamit mooy lan njabar est-ce que baax na tamit si weeru koor njabar waaw man njabir laay def njabar daa am njabir am njabir yàqul koor waaw ñu ngi def demal dinaa fi ñëwaat incha Waaw, allah ciao ciao merci xool ko muy mel ni ko bokk ak sunub dox kii ah man de wax dëgg yàlla ñaari yoon ñu ma koy laaj ndax njabar waaye nag ñoom dañoo xamul rek man damay business rek dama wut xaalis xamu man dara maa daa xam dul jàng la bàyyi leen foofu de والقلب سما sëriñ bi la waxoon lépp lu la wax tax ko téere léegi tax na ne dina am problème waxuma loolu sax yow sànq nga def noo ko mënee yow looy mel ni ku jógee extérieur te demoo fen taa bi foog mu góorlu ko xam nga genre yi nii nga ne def pour ñu yaakaar borom alal nga ñuy rey seen boobu. léegi yow lan nga jublu si loolu yow seetaan maa moom def na ci kanam rawuli ba. ay xoolal maa ngi dem bu ko defee ci kanam. di nga dem kay lu mu la wax rek après nga woo ma. di nga dem waaw incha allah baal ma gunge ay bi fen naaj rek dafa ngeen xaw a ci tàng jublu yàgg sëriñ beeg yéen ñëpp a yem fen rek ngeen nekkee si dëkk bi. yow li nga def nii noo ko mënee yow tamit ngay mel ni yow tamit est-ce que di nga yóbbu si sëriñ bi mu sanga la laaju ma la wax ma laajuma la ingrédient waxuma loolu mais est-ce que xam nga ni fi ñu am ci kër gi billaay wala laajuma taalaay la dafa aay laaju ma la man ci yow laay nooree jigéen yow te yow nit ku bon gis nga li ma def dem ci laa la bàyyee ba léegi. yow lan laa la def xamoo ci dara waaw fi mu toll xamoo ne bàyyi naa la. man lan laa def démb li ma def aay waa jugal léegi dew toog ngay wax ak man dama la faal. jugal nga dem waxuma ak yow demal ah waxuma ak yow waaye. waa léegi sax yaa xam démb yaa ngi topp ñi si seen jug yàlla baax
heure bi waañ bi kenn du ci nekk moom mën a fen nga ne dafa nekk rek te moom du wax nga day nekk ba jàll kaay si waañ bi laa jëm ku may seet ci kër gi nekkuma fi maa ngi si waañ bi damay añ yaa dàqa fen fi doo wax mais da ngay ñettali xam ngay mel ni rajo bu toj bul ma fenal si waañ bi laa jëm boo ma fenalee naa la ñuus yow tamit ci yow laay ñuusee muuma yaa may dégg bu baax foofu laay يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء